Assalamu alaikum. Interne chosen media TV. Nyongi len di jajofel te di len wak gen woy di abone chou chan bi. Video yi tamit gay bu len koy fatte de len koy aimer bu baakha baakha baakh. Gay dan koy tambale ak coupe bi nga xamanteni si tay don nan ko jogante fof ci stade la jor bu ci es mu nekkon trophée des champions don dox ci digante Tengue FC ak Génération Foot mais gars yi wa Tengue ji muy TFC ño mujjé dor GF 2 buts à 1 daal di jël coupe bi daat koy gaddu yob fof ci Tengue wala gars 2 buts à 1 mom la finale bi jéxé mu don trophée des champions comme nima len ko waxé gars yi Tengue djël ko ci kanamu Génération Foot budé gars fof ci Premier League anglaise ba tay ñi ngi don jouer sen 9e journée xam nga derby bi don dox ci digënté Liverpool ak Everton Liverpool mo gagné 2 buts à 0 Mohamed Salah mo def doublé Wolverhampton gars fekk na bawno maaf door ko 2 buts à 1 budé Brentford dafa dalal Burnley door ko 3 buts à 0 budé gars Manchester City sen digënté ak Brighton gars City mo braayé Brighton 2 buts à 1 Julian Alvarez mo ubi score bi jeremu doku moko pass ci 7e minute bi gannaaw gi ci 19e minute bi alande mom moy duggal le 2e but des citizen mais gay ansou fati bi nga xam ci ba bi la nekkon moy fouté ko jog duggu dal réduire score bi ci 73e minute bi duggal linuk bi di côté de Brighton mais gay téwul city da fay am ndam 2 buts à 1 Newcastle xawna ray gay Crystal Palace 4 buts à 0 le ko door Nottingham Forest bu Cheikh Kouyaté ak bu Moussa Ndiakhaté dalal Luton Town ñu tembo 2 buts partout 2 buts partout tamit gay mom la Chelsea def ci digënté mak Arsenal gay club Nicolas Jackson bi da naka téwon na victoire bi ci loxom mais nak liñuy wax ni mom match tank arbitre du sifflewul fin rek match bi jeexugul Chelsea gay mo maîtriser premier mi-temps bi Chelsea mo dominer premier mi-temps bi Chelsea gay mo mené penalty lañuy am gay Cole Palmer tek ko ci 15e minute bi da koy transformer gannaaw gu Mudrik moy duggal bi bo xamanteni ci bu reuy la bi impossible hein wala da fay lobé David Raya mu daal di nek le 2e but gannaaw gu gay Declan Rice moy réduire score bi ci 77e minute bi gay 84e minute fiko kenn yaakaade tul won Trossard gay dafa duggu duggal bi bo xamanteni ci bu reuy la Bakayo Saka mom moko pass gay Nicolas Jackson duguna mais gay Nicolas tay dama ko méré hein wala dama ko méré parce que dafa duggu première balam Sterling defal ko profondeur mu jakarlo portier bi wara dor nek fa di éditer dafa wara crocher dafa wara jaar fele ba gay portier bi ñew ni nous bal bi ci tank Nicolas Jackson ni wala lolu la ko méré mais Nicolas comme ni ngeen ko xamé rek wala mi ngi won ci déviation yek daw di jël bal bek yu démé non amna fa ben tir cadré mais action bobu mom gay Nicolas dafa wara ñew rek dor bu duggé baxna bu ko David Raya genné mu xamni non la mbir mi démé mais di kol kolol ba Raya ñew jël bal bi ci tanki lolu gaay daf ma metti wala ñom nak Chelsea finalement ñu muju leena rattraper 2 buts partout sen digënté ak Arsenal bi nga xamanteni ci gaay fim toll ni dafa bañ amagul défaite bi championnat bi tambalé ba légui bu dé Manchester United ñom manki ñey dañu démon fekk Sheffield United mais gaay United moy mujjé gagné 2 buts à 1 sen joueur bi nga xamanteni ci dafa nek ci forme muy McTominay tay mo ubi score bi ci 28e minute bi mais McTominay bobu gaay moy def penalty moy football bi ci surface de réparation bi lolou gaay moy tax Olivier dal di réduire score bi mais gaay 77e minute Diego Dalot moy duggal bi bo xamanteni ci bu reuy la wala gaay door hors surface bo xam ci licarne bi lako tek mu nek bi nga xamanteni ci momay ndam Manchester United bi nga xamanteni ci tay amon na ay jafé jafé budé gaay fofu ci Liga Espagnol bi Mallorca dafa ndermelu ci diganté mak Real Sociedad bimu demone fekki 1 but à 0 Getafe ak Real Betis 7 points 1 but partout 7 points au Samir gaay moy xew ci diganté FC Sevilla ak Real de Madrid Alaba gaay moy duggal contre son camp mais capitaine bi nga xamanteni ci moy Carvajal mënul wona nangou tay équipe am di Real genné défaite ci Sevilla mo mujjé égaliser mais gaay Atletico de Madrid kenn du sen joueur français bi nga xamanteni ci moy Antoine Griezmann gaay tay dafa claquer triplé Ray Celta Vigo Atletico de Madrid jaar sen kaw 3 buts à 0 mom français bi comme nima len ko waxé gaay mom Griezmann triplé la def budé gaay Napoli sans Victor Osimhen dafa fekk Hellas Verona door ko 3 buts à 1 but de Politano Politano Kvaratskhelia moy ñew daat ci tek doublé mu nek 3 buts à 1 budé gaay Inter dafa fekk Torino bu Demba Sek daat koy door mu yegg terre Turam moy duggal Lautaro Martinez ak Chala Naglu budé Lazio momit gaay dafa fekk Sao Saulo sax saxé ko door ko 2 buts à 0 ñom Lazio gaay tay dano am ndam budé fof ci Bundesliga ba Bayern Leverkusen dafa fekk Wolfsburg daat koy door 2 buts à 1 tay ci sen 8e journée bi nga xamé tane ci mom lañu doon amal budé nak gaay Frankfurt mom dafa fekk Hoffenheim
door ko 3-1, Stuttgart japp Union Berlin fekk ko door ko 3-0. Sen attaquant guinéen bi nga xamanteni dafa nek ci forme muy Grassi, gay Grassi kenn mënu ko té tay tamit dugal na mo bi score bi ci 16e minute bi budé bokum mom Fribourg mom la fekk won mais gay Fribourg moko door 2-1. Ni nga xamanteni si ñoy Leipzig dañuy am dam sen digënté ak Darmstadt 3-1, ñom Leipzig ño fekki won comme tamit Bayern bi nga xamanteni dafa fekk won Mayence Mayonnaise go 3-1 mu nek gay Bundesliga bo xamanteni si tay bari won na ay but budé faf ci France sen Ligue 1 bi 9e journée Paris Saint-Germain dafa dal Strasbourg dat koy door 3-0 bi gay Mbappé mo dougal penalty Soler dougal Mbappé pass ko Fabien Ruiz dougal ci pass bo xam Soler defal nako budé gay Nice dafa door Olympique de Marseille patal ko 1-0 Olympique de Marseille gay ñaari gay ndem yep mu nek Iliman Diaye ak Ismaïla Sa titi leer lañu won joué nañu ba match bi jeex mais gaay téewul Nice daf leena patal daadi leen du door 1-0 batay gaay ci France ci sen Ligue 2 bi tay 11e journée Angers Joseph Lopi dafa dalal Girondins de Bordeaux daat koy door 2-0 milieu terrain sénégalais bi nga xamanteni moy Joseph Lopi tay mo ubi score bi mu nek biombu ñëk bi Fernand bi tambalé ba légui mom champion d'Afrique bi nga xam moy Joseph Lopi tay dafa ubi score bi ci match bi nga xamanteni ci clubum di Angers don nako am contre Girondins de Bordeaux budé gaay Guingamp dafa dalal Kevali Nyutembo 2-2 budé gaay Sambo Soumano nga xamanteni ci mi ngi faf ci Kevali Ren mo ubi score bi ci 14e minute bi mom gay nek dafa lak tiax yi gay Sambu Soumano mi fim toll ni dafa nek ci forme budé gay faf ci Turquie Godstep dafa dalal Suntul Farsport wala gay ci Ligue 2 ba la faf ci Turquie mais japp len ni gay Mambiram Diouf tay dafa duggal ba paré dal di def doublé mom gay de Sénégal gi clubam di Godstep am dam 3-0 budé Abdallah Sima gay yi fim toll ni gay ñi ngi gissat Abdallah Sima bi nga xamanteni si mo nekkon ci Slavia Prague tay gay clubam de Rangers FC dafa don jouer contre Hibernian FC mais gay ni nga xamanteni si ñoy Rangers ñu am dam lu ya 4-0 Abdallah Sima dafa woné bopam 2-0 lu dugal tay dafa def doublé ci 17e minute bi mo ubi score bi 65e minute mu dugal 3e bi wu clubam mu nek 2e mam Abdallah Sima gay dafa tang jeur mom gaynde Sénégal gi budé faf ci arabie saoudite tay gay club abib diallo mu nek al shabab dafa don jouer contre al tay mais gay al shabab mo gagner 2-0 gay de gi nga xamanteni si moy abib diallo tay lu dugal 2e biom ak clubam wala tay mo ubi score bi mom gayne gi ci 50e minute bi abib diallo nak gay dugna ci histoire hein parce que al shabab tay sen stade bu bes bi mom lañ don inaugurer don fa jouer match bu ñëk ci match bu ñëk bobu abib diallo mom mo fa ñëk dugal mom champion d'afrique bi budé gay ñancho bi muy sadio mané mo club moy al nassr dañ don jouer contre damak fc mais gay al nassr mo am dam 2-1 ni xamanteni si ñoy damak ño ubi score bi mais gay finalement taliska moy égaliser ci 52e minute bi 56e minute gay cristiano ronaldo mom portugais bi coup franc la tek dat koy duggal lolou gay mom mo may dam club mu nek al nassr budé club edouard mendy club bagn bi mr clenchit moy al ahli ñom tay dañ don jouer contre al wahda mais gay al ahli mo gagner 3-1 Saint-Maximin mo ubi score bi gannaaw gi Ibanez da fay duggal Agustin Riyad Mahrez ñom al ahli muy club bagn bi mr clenchit ñu gagner 3-1 contre ñi xamanteni si ñoy al wahda bi nga xam ñom lañ don dalal tay ñu jéxalé ko gay ak entraîneur bu Real de Madrid mu nek Carlo Ancelotti Ancelotti nak gay tay dafa bëggone critiquer arbitrage bi nga xam amna ci sen match bi nga xam don nañ ko jouer contre FC Sevilla mako don wax légui muy 1-0 Carlo Ancelotti néna buma waxé ci arbitre yi buma waxé ci arbitrage bi tay arbitrage match bi buma ci waxé dina tok lu yag duma togal ci banc bi wala parce que dina raté ay match yu bari lool nak moy bu waxé dañ koy sanctionner xamna nak ay yay punchline la wala dafa don balagalé arbitre yi mune nak damay préférer nopi mais arbitrage bi dal tay lima ciy wax moy arbitrage bu jaar yoon la arbitre bi lepp lu xew ci match bi rek mom mo am raison mom mo am deug en tout cas dal arbitre bi tay qualité deugantan jaay mom la indi won ci biir terrain bi qualité arbitrage bu reuy mom lañu gis tay gaay Carlo Ancelotti mom entraîneur bu Real de Madrid non la waxe gannaaw bi set match bi jexé 1-0 contre FC Sevilla gaay sen media tv la weyelen di abonner di aimer blen nexew tamit ngén di partager